waaw asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara. xam naa xaw naa teel tuuti waaye situation bi moo ko laaj. maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen ziyaara. dama gis léegi benn interview boo xam ni Xavier Marie, directeur général bu Limak AIBD suma moo ko def ñu ci waxtaan ci AIBD ni mu demee ak yëngu ya fa am. waaye dafa am benn question bu ñu ko posé boo xam ni man dama cee gis réponse bu ma xaw a jaaxal tuuti. muy dañ ko laaj ni ko ngeen baal ma mu wax ko ci français ba pare soog a dikk ci wolof yi. Est-ce que vous avez mis une partie de votre personnel en chômage technique avec la fermeture de l'espace aérien sénégalais? moom directeur bi Xavier Marie ci laas la def interview mu ni non, personne n'est en chômage technique. L'aéroport est toujours ouvert. Nous recevons en moyenne 5 avions par jour. Il y a des vols cargo qui déchargent du matériel pour la lutte contre le coronavirus, comme les vaccins et autres, des vols de rapatriement, des vols sanitaires. Alors, biñ ko laajee ndax seen personnel daf ci am ñoo xam ne dañ leen a wàññi ñu dem ci chômage technique pour néggandiku ndax amatul luñ fay def, mu ni déedéet, ndax bis bu nekk danañ jot juróomi vol ci boo seetee li gën a digg doomu par bis. am na ay vol cargo yoo xam ni dañuy indi matériel, ay jumtukaay yoo xam ni ci la ñuy xeexee coronavirus bi. te jumtukaay yooyu bokk na ci ay vaccin, ay piqûre ak yeneen i mbir, ay vol yoo xam ni dafay indi ay nit walla dafay delloo ay nit jël ci nit ci réew mi, rapatriement, ak ay vol sanitaire yoo xam ne xëy na seen jàngoro mooy laaj ñu jël ci leen walla. waaw léegi nag man li frappé sama attention ci interview bi laas def ak directeur bi mooy vaccin yi mu tudd. tey jii ci àdduna, maanaam suuf si ñu nekkee, amul vaccin contre le coronavirus, amu fi. vaccin contre le coronavirus amul ci kaw suuf, amul. nit ñi ñoo ngi ciy gëstu. d'ailleurs gis ngeen sax polémique bi mu yëkkati woon bi Didier Raoult waxee ni moom am na ci ay pexe ci chloroquine bi. gis ngeen coow lu bari moo ci am. nit ñi ni ko loolu saytoo guñu ko ba xam ci dara. te xam ngeen ni protocole bi ñu teg pour génne vaccin moom moo gën a yàggati. ça va prendre encore beaucoup de temps. nit ñi ñoo ngi ciy gëstu. kon buñ neenu ay vaccin yu jëm ci xeex coronavirus mi ngi wàcc aéroport bu Dakar, dama ni ku tiitul danga xamul la xew. loolu c'est pas vrai. amul benn vaccin bu am contre le coronavirus. alors loolu nag ñu war cee jàppee ni kon le président Macky Sall moom moo dugal vaccin yi ci biir Sénégal, parce que yaakaar naa ni ci état bu organisé lañ nekk. xanaa réew mi amul kenn ku am sañ-sañ jël ay commandé ay cargo def ci ay vaccin ak yeneen yu ni demee dugal ko ci réew mi te président yëgu. loolu moom xalaatuma ni am na. moom ak le ministre de la santé kon ñoom lay interpeller directement ci vaccin yi ñuy wax ni mi ngi wàcc aéroport te ñëw fii ci Sénégal, te le président Xavier wax ko ci interview bi mu accordé laas ni Xavier Marie. donc loolu mooy benn mbir mi. waaye mbokk yi ma wax leen ni bu mu yem foofu. gis ngeen ni bërki démb yàggul dara
Antonio Guterres muy secrétaire général bu Nations Unies ONU xam ngeen def na benn interview ci RFI di ci wax ni ay millions yi nit danañ dee ak ñoo jóg jàppale leen millions yi nit yooyu muy wax muy dee nag man xawma ci ban anam la ñuy deewee ci coronavirus bi xaw ma ko waaye wax na ko ba ay nit ñu bari jóg naqarlu ko ñaawlu ko ba noppi yi tamit am na ñoo xam ne sax tontu nañ ko jël seen xalima bind waaye millions yi nit yooyu muy wax ni dañuy dee lan moo leen di rey ci ban anam la ñuy dee de toute façon coronavirus boo ko boole woon ak Ebola sax mënuñoo rey millions yi nit yooyu muy prédire ci Afrique mbaaru ci vaccination yi lañ bëgg a jaare beneen bi ci des tamit gis nañ ni am na ay lobby yu impliqué wu di activé wu complètement ci wàllu vaccination ngir wane ni adduna bi actuellement dafa toll ci surpopulation cette surpopulation mondiale nag bi nga xam ni moom la ñuy wax ni ressources yi fi nekk te duñu ay ressources renouvelables nit ñi attanatuñ ko ku mel ni Sarkozy moom dégg ngeen ko mu ci activé wu bu rëy Afrique actuellement dañoo bari kon il faut ñu gérer seen problème mu démographie loolu tamit ngeen xam ni Bill Gates gisee na ak président Macky Sall waxtaan ci ak moom ci problème mu yooyu. léegi nag sénégalais yi yaakaar naa ni waxuma la l'heure est grave mais l'heure est plus que grave su fekkente ni dañuy toog mbirum coronavirus bi ñu gis ni am na ay réew yoo xam ni infection généralisée lañu tànn ñoom comme stratégie par exemple Allemagne Singapour Corée du Sud Taïwan yeneen réew yu baree bari ndax xam nañ ni yàlla tëggee doomu aadama su ko jàngoro duggee sur le champ la am ay système immunitaire am dana produire fi nekk nii ay jumtukaay yoo xam ne si dana mën a xeex ak jàngoro jooju ba tax na ñoom xam nañ ni ñi ci war a dee mënta ñàkk am na risque waaye yeneen stratégie yi gis nañ ni ñoom stratégie bu am solo ba démb am na ku ñu invité ci kilifa yi nga xam ne si ñoom ñoo ŋànk mbir mi bi ñu tuddee stratégie boobu rek sur le champ la ko dóor ak loxoom daal ni boobu baaxul ba ca baax ak bu ci baaxul man dugguma sax ci loolu mais l'essentiel mooy ñu xam ni fii ñu toll suñu jonni tey amul benn vaccin bu am contre le coronavirus amul kon suñu waxee ni indi nañ ay vaccin ci Sénégal ci coronavirus bi c'est parce que am na anguille sous roche am na lu ñu leeralul léegi nag bu sénégalais yi toogee ba noppi ñu boole ko ay mesures yoo xam ne jël nañ ko ba le projet la loi d'habilitation bi nga xam ni président mi ngi ko war a yóbbu muy la loi voté guñ ko la loi habilitant le président de la République à prendre par ordonnance des mesures relevant du domaine de la loi pour faire face à la pandémie du Covid-19 mooy loi boo xam ni dañ ko koy jox li nga xam ni yoon moo ko waroon di tëral boo koy def nga jaarale ko ci yoon loola dañ koy teggi président di jël ordonnance doon buur doon bummi alors boo xoolee décret bi nga xam ni si moom mooy indi projet de loi bi dafa ni le président de la République vu la constitution donc c'est le décret 2020 878 ordonnant la présentation à l'Assemblée nationale du projet de loi habilitant le président de la République à prendre par ordonnance des mesures relevant du domaine de la loi pour faire face à la pandémie du Covid-19. Donc le président, vu la Constitution, décrète, article 1, premier, le projet de loi dont le texte est annexé au présent décret sera présenté à l'Assemblée nationale par le garde des Sceaux, ministre de la Justice, qui est chargé d'en exposer les motifs et d'en soutenir la discussion. Article 2. Le garde des Sceaux, ministre de la Justice et le ministre du Travail, du Dialogue social et des relations avec les institutions sont chargés, chacun en ce qui le concerne,
de l'exécution du présent décret qui sera publié au journal officiel. Donc fait à Dakar le 26 mars 2020, signé le président Macky Sall. Alors loi bi article 1er bi nga xam ni am na changement bu ci am benn amendement danaa ci ñëw ni ñu ko tëggee woon ak amendement bi ni ñu ko tëggee léegi. Alors article 1er loi bi dafa wax ni dans les conditions prévues à l'article 77 de la Constitution, le président de la République est habilité à prendre par ordonnance, dans un délai de 3 mois, à compter de la publication de la présente loi, toute mesure relevant du domaine de la loi, afin de faire face aux besoins d'ordre économique, budgétaire, sécuritaire et sanitaire. Nga gis ni ci article 1er bi dañ koy jox loi d'habilitation bi certes ndax assemblée nationale moom xam nga passoire la rek man dama jàpp ni assemblée nationale amul Sénégal assemblée ba fa am assemblée parti la président bu fi mën a nekk yaa moom assemblée bi fi Senghor nekkee noonu la gis ngeen ni ñu def ba génn fi Mamadou Dia bi fi Abdou Diouf nekkee noonu la bi fi Ablaye Wade nekkee noonu la bi fi Macky Sall nekkee tamit noonu la assemblée bu président lay doon député ya fa nekk tamit exceptionnellement am na ñu ci bokkul certes waaye ay député président la ñuy doon la mu bëgg la ñuy def am na député bu ko mës a wax man député président la loolu mu wax nag da ko wax ñu dégg ko ci làmmiñam waaye li ëpp ci député yi noonu la ñuy demee ba tax na li président bëgg rek day daal di jàll comme benn passoire rek lay doon. léegi waaye dañ ko encadré woon ci texte bu njëkk bi nga xam ne moom le président soumettre ci projet de loi bi donc dañoo wax ni dañ ko jox loi d'habilitation ngir mu mën a jël ay ordonnance ci loo xam ni yoon moo ko waroon a saytu ngir mën a jàkkaarloo ak mbir yi nga xam ni feebar bi agsi ak li mu laaj ci ñeenti fànn muy ci wàllu koom-koom économie budget ci wàllu alal bi alal loo xam ni daf koy laaj ñu soxla xaalis nga xam ni soo bëggoon a tey génne xaalis boobu mën naa am ay procédure walla ci wàllu sécurité lu jëm ci wàllu sécurité ak lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram santé ñeent yooyu lañu waxoon. léegi nag amendement bi nga xam ne moo am te mu nekk nii xëy na dama xamul ndax da ngeen ko gisam déet xaw ma ndax leer na donc amendement boo xoolee mi ngi noonu. Je sais pas est-ce que leer na wala leerul alors amendement bi dañuy wax amendement bi article 1er dañuy supprimer d'ordre économique budgétaire et sanitaire remplacé par de tous ordres notamment économique budgétaire financière juridique sécuritaire et sanitaire loolu amul lu mu leen wax de tous ordres maanaam président moo doon buur di bummi ci fànn yépp lu ko neex lay def nu ko neex la koy defee. alors kon bu ma récapituler président mi ngi jëm ci 3 mois yoo xam ni moom mooy def lu ko neex ci fànn yépp nag léegi doonatul ci ñeenti fànn yi ñu waxoon rek ci début projet de loi bi doonatul ci ñeenti fànn yooyu rek waaye de tous ordres lay doon maanaam fànn gum mën a doon président daf ci am sañ-sañ. léegi dootuñu ci topp yoon waaye moo cay dogal la mu ca bëgg a dogal muy benn élément. deuxième élément bi léegi dugal nañ ay vaccin ci biir réew mi yoo xam ni dañoo wax ni ay vaccin contre Covid 19 bi la mu deuxième élément te vaccin amul ci kaw suuf si ñu dund xaw ma nag mars mu am fa wala mu am feneen mais ci kaw suuf si ñu am vaccin contre Covid 19 amul. dugal nañ fi lu ñu présenté comme ay vaccin bu ma sukkandikoo ci. directeur AIBD moom li mu wax Xavier Marie muy ñaari élément amendement bi ak lan ak donc amendement bi ak vaccin yi ñuy présenté comme étant des vaccins contre le Covid-19 alors loolu nag ci durée boo xam ne si dans 3 mois lay doon ndax bu ñu fàtte ni 3 mois yi tàmbalee guñ koo compter état d'urgence bi moom 12 jours kese la moom la constitution bi wax
mais 3 mois yi président di dogal di gouverner par ordonnance tàmbaleegul ndax mënta tàmbali tant que loi bi jàllul ba mu promulgué ko ba ñu génne ko journal officiel jour bu ñu ko publier rek ci la jour boobu ci lay tàmbali di dox dans 3 mois. alors su fekkente ni loolu am na nag te sénégalais yi ba tey ñoo ngi tëdd di nelaw c'est parce que ñun ñoo gasal suñu bopp ay kàmb. live bi mënul gudd damay interpeller rek autorités yi nga xam ni nekk nañ fi bu fekkente ni am nañu bëgg réew mi ba tey nañu xam ni ñoo ngi jëm ci danger bu gën a garaaw téeméeri junni yoon Covid 19 woo coronavirus woo Ebola woo ak yeneen yu mu mën a doon lu ko gën a garaaw mu ngi koy jëm te dama ko fàtte woon 3e élément bi ñu ci war a dolli mooy li secrétaire général bu Nations Unies wax Antonio Guterres wane ni ay millions nit dañuy dee Afrique. ak Bill comment il s'appelle encore le multimilliardaire la di waxoon aussi ni moom mi ngi intervenir Sénégal te bokk na ci benn bi mooy gestion fi mu nekk nii seen démographie nit ñi ni ñuy juddoo ak ni ñuy jure te loolu Sarkozy wax na ko fépp wane na ni problème mu adduna bi gën a garaaw tey ji mooy africain yi juddu nii rek di juddu di bari amuñu alal ba noppi di song seen dëkk yi di fa ñëw di leen dëjal donc seen priorité doonatul sax fi mu nekk nii climat bi mais africain yi di juddu di jur rek mooy seen problème loolu kon nañ dajale yooyu yëpp waxi Sarkozy yooyu boole waxi Antonio Guterres mi ni ay africains yu bari danañ dee ay millions Sarko wax ni problème bi posé wu ci àdduna tey mooy la démographie mondiale te Afrique moo posé problème bi muy ñaari wax. ñetteel bi aussi Bill Gates wane na ni moom dana intervenir fii ci Sénégal ci ñetti fànn te benn bi mi ngi jëm ci problème mu njur gi ak lu ko gérer maanaam lu fexe ba wàññi njur gi muy ñett. ak ku ne xam na ni mu yëngoo ci wàllu vaccination am na procès bu mu amoon Inde actuellement fi mu nekk nii mi ngi wëlbatiku ci Sénégal beneen bi ci des nag ñu daal ñuy présenter ay vaccin yoo xam ne encore une fois amul ci àdduna vaccin contre le coronavirus amul ci àdduna amul léegi ñun nee nañ ñu vaccin yi agsi na Sénégal ñeenteel bi président tàmbalee di jël ay jumtukaay yoo xam ni mooy doon buur mooy doon bummi ba nga xam ni la mu demandé woon sax député yi ni leen may leen ma ko député yi may nañ ko bëgg nañ koo may lu ëpp loolu ndax dugal nañ benn amendement boo xam ni président ci fànn yépp mooy buur di bummi lu ko neex def nu ko neex la koy defee na ko benn waay waxee woon rek président bu ne ma bësal man ñaar yoon lay bës nga xam ni lam leen demandé woon sax ñoo ngi koy jox lu ëpp loola ñeenti fànn lañu wax sañ-sañ muy ci wàllu économie ci wàllu budget ci wàllu sécurité ak ci wàllu santé lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram waaye fi nekk nii nee nañ ko nag de tous ordres yaa ciy dogal lu la neex yaa koy dogalee nu la neex. alors loolu nag su fekkente ni am na kon may interpeller kilifay réew mi rawatina kilifay diine yi man de damaa jàpp ba fi ma toog nii ni réew mi kilifa diine yi ñoo fi ëpple ak cër ndax ñoom képp kuy sénégalais rek seen sañ njaboot nga ndax bu ñuy wax Sénégal tey ba mu agsi fii kilifa diine yi la ndax seen waajur yi ñoo taxaw réew mi ba mu agsi fii kon tey bu ñu nasaxal réew mi nañu xam ni seen alal lañ nar a nasaxal nañ xam ni seen njaboot lañu war a nasaxal waaye nañu xam ni it ni seen ndono lañ nar a nasaxal loolu yaakaar naa ni nañ ko xam loolu muy beneen bi des le peuple sénégalais aussi nañ xam ni nii ñuy doxalee maanaam bu dakkul suba danañ fi gis loo xam ni moo gën a metti Ebola moo gën a metti pandémie bu mën a am ci kaw suuf moo gën a metti épidémie bu gën a am ci kaw suuf te Sénégal irrémédiablement mi ngi jëm ci fànn boobu mi ngi jëm ci loolu par rapport ak éléments yi nga xam ni si moom laa évoqué kon nag askan wi na jël responsabilité am te xam ni ñoo ngi jëm ci guuta te man waxatuma sax ñoo ngi jëm ci guuta mais àgg nañ ci guuta ndax bañ ñuy wax naan ne ay ñàkk dana ñëw ak yooyu man demoon naa ci bu ñu yónnee vidéo buy wax ci vaccin sax duma ko xool vidéo bi wax ci wàllu vaccination duma ko xool waaye quand on nous dit que les vaccins sont arrivés au Sénégal et ce sont des vaccins contre le Covid-19 mais il y a lieu de s'interroger de quel vaccin ces gens-là parlent
Il n'existe pas de vaccin contre le Covid-19 dans le monde. Il n'en existe pas. Alors kon na ko askan wi xam waaye aussi na kilifa yi xam loolu muy kilifa yi aada yi muy kilifa yi diine yi xam ni réew mi ci guuta la jëm te naka jekk les gens avertis et les esprits avertis naka jekk xamoon nañ lool ndoxtoon nañ ni surmédiatisation bi ñu def ci en tout cas ce Covid-19 là am na lu muy nëbb mais man batterie de mesures yi ma gis mu tàmbalee am ak yenn information yi nga xam ni am na ak yenn prédiction yi nga xam ni si lu mel ni Antonio Guterres defoon na ko ak gis-gis yi nga xam ni ku mel ni Bill Gates ak Sarkozy la ci am ci la circulation de la africaine le problème de la démographie en Afrique loolu dama ni yaa lieu de s'inquiéter man nag mënuma ci lu dul la ma ci xam ma wax ko ak jël risque yi ci aju aussi jël risque yi ci aju man loolu dong laa man léegi nag su fekkente ni dañuy xam te tànn fëggaat suñu njegenaay daal di tëddaat nañ tëdd li agsi ñoo koy gisandoo ñun ñëpp su fekkente ni nag ce peuple là dafa bëgg a assumer wu nañ assumer wu xam ni réew mi Macky Sall moomu ko ku dul Macky Sall aussi moomu ko ce Sénégal là appartient à tous te kenn ku ci nekk warteef la ci yow nga taxawu askan wi taxawu réew mi en tout cas ñun de en tant que jullit bokk na ci gëm yàlla bëgg suñu réew bëgg sa réew bokk na ci gëm yàlla ba tax na kon li ñuy def dañ ko dugal ci gëm yàlla ak it xam ne yàlla dong moo man dara du sotti ndudul di da ko neex dara mënta amit dara du loolu mooy la mu bëgg te loolu moo la mu dogal ba tax na askan wi nañu xam loolu kilifa yi tamit nañu xam loolu nañu xam ni réew mi ci guuta lañ jëm man naka jëkk je me demande bambulaa bee di am palais ku nekk ñu recevoir la ci loo xam ne yow benn feebar la boo xam ne dafa am mais juste yaa lieu ñu xool ñi nga xam ne si seen xam-xam màcc na ci lool bu fekkee laaj nay ñu fexe ba virus bi aussi du propagé wu ci réew mi jéem a xool stratégie buñ ci dugal man waxuma ni baax na waxuñu ñu xool la meilleure stratégie à asseoir pour fexe ba protéger les Sénégalais man yaakaar naa ni loolu rek la woon mais soxlawul ku ci nekk nga recevoir ko di coow di wax loo xam ni lu nekk jaar na fi les gens di entre di ku ci ne jàpp fa nga jàpp di xëcc tey ñu bëgg ñoo ñëw ni woy tout le monde ñu aligné wu véritablement on va donner tous les pouvoirs au président lu ko fi jar et voilà qu'il nous annonce maintenant qu'il y a des vaccins contre le Covid-19 et apparemment ces vaccins-là sont arrivés au Sénégal et on va donner tous les pouvoirs au président de la République il va ordonner ce qu'il veut donc ma xam ni kon mbir la moo xam ni si man li ma ci man te xam ko mooy wax ci li ma ci xam aviser nit ñi alerter leen man foofu la sama kàttan yoon mënuma ci leneen maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ndokkeel wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.